keroog bañ ma dee ca waaru baay ba ma ne ko ñun cere yàpp la ñoo xañee te yàlla ko def no loolu yàlla ko maye mu ne waaru baay ba kere ba ma ca deexee kere laa wàcce ku ma wàcce bu wàcc yal na leen wàcce fekk bande bi ñu ngi koy déglu ku ko dégg ku ne yal na ko yàlla wàcce ci coono boo xam ne barke baay rek ko mën a wàcce yal na ko yàlla defal xandoo na da ngir ci yàlla na da ngir yàlla it lee tax baay di wax ne ku bëgg ne bëgg ngir yàlla ku bañ na bañ ngir yàlla bëgg ànd ak sago lu jafe la yàlla koy maye waaye bëgg gu àndoot ak sago bari na de bëgg ta ànd ak sago yàlla koy maye waaye kera loolu la te lii mbokk sababan dañ bay ba toll fa bay Cheikh Umar ak kaala gu jag gaag ñuulaay bu rafet ba daldi ne yukki ne xam na ku fi deexoon de waay xam na ku deexoon fii de waay xam na ku deexoon fii de waay lu ko defee baay daldi muuñ genn gune xool ko bay Ibra Faal ne ko boo koy wax di dee te booba weexaayu borodi bi ak weexaayu ba ñu bàyyi la doon dee bay Ibra Faal ne ko boo koy tudd di dee baay daldi wax bay Ibra Faal ne ko waxal Cheikh Umar ne ko ki deexoon fii kera àllarbaay Badar ba àllarba jim doon dee ju fii këri yàlla gune dem naa ca waaye tasewuma fa ak moom kera àllarbaay Badar ba kera àllarba ji muy dee fii ñu ngi daje door a daje ci kër yàlla ma ne néew na koy wax di wax lam jëlee ci yàlla di nettilee ni ko bàyyi di nettilee nii àllarbaay Badar la lu ko indi mooy dañ toog ba yàgg bàyyi na yonentu mu ne Cheikhu Tijaan mu ne naa dekkal ko tool Koosi te gis naa ne mbay xamewuñu waaye danañ bay tool Koosi mu def ko ci bandi ne rus naa jàkkarloo yéen di leen liggéey looti te yàlla dogal na lim dogal wax na ko ba pare waaye li tax ma wax leen ko nag da ngeen ko gisi ci jamono mooy dekkal xol yi ca yàlla moom la yónnante ak Cheikh Tidiane bëgg moo tax mu ñu mën ñu dekkal tool Koosi dégg nga li ma wax ak li fi mu ko waxee bañ ruujee ba wàcc bàyyi teg tànkam bi ci ak xëkk maa ngi far bant jege ko mu xaw cere yàlla ne ko faa bëggoon ko ma def magam tool mi te Seexu Satu mënu koy do ndax nit ñu fële lañ xëppee Seexu Umar Ndofaan ak Tayba gën a jege Sëriñ Bay nitam ñu kër ma jibeel ak Tayba lañ nekk te Ibra Faal su ma ko waxee ren de laa man da dogu ne dana ci nawet si waaye bu nawet di wàcc mu dëkk si Koosi moom duñ ma bett mu ne ko waa jox ko Ibra Faal moom laa xalaat de ba Baay waxee loola li des ca boñ laata taw la Baay Ibra Faal ñëw Koosi waaye fi ñu ko yëngat turi yàlla ndax kenn du yëngatu Allah Maam Ibra Faal billahi mooy waayu baay Allah Maam Ibra Faal billahi mooy waayu baay Allah Maam Ibra Faal billahi mooy waayu baay Allah Maam Ibra Faal Allah la ilaha illallah Allah Maam Ibra Faal billahi mooy waayu baay Allah Ibra Faal billahi mooy waayu baay Allah Maam Ibra Faal billahi mooy waayu baay Allah Ibra Faal billahi la ilaha illallah Allah Maam Ibra Faal billahi mooy waayu baay Allah Ibra Faal billahi la ilaha illallah
Allah Maam Ibra Faal billahi may waay baay billahi la ilaha illallah Allah Maam Ibra Faal billahi may waay baay Maam Ibra Faal billahi may waay baay bon mu dëkk si Kossy waaw xam na ko ma de gis ba wax ko de bam na ko fa bëgg a dem Kossy naweti mu ne ko diw xamula mbay di déglu ma wax la yàlla ma fa ne ak cafkaaw yàlla ma fa ne bu la taxee bëgg def tool Kossy yàlla ak cafkaaw wa xam na jalaal jum handat jalaal ju ne xam na martaba bu mu handat martaba bu ne xam na maqama bu mu handat ko ko jóg mu ne ko diit ma wax benn ngay daw kon ku ko ñeme moom bàyyi moo la may nga ñeme ko waaye bu ne këj waaye fu mu mën a tollu bu bàyyi Ibra ne ñoxeer rek dana sant yàlla jóg taxaw doore toogaat kere ba yaayam di kenn ko waaw sëñ bi maa bëgg a jaat fi gune yee jaat def li gune yeey def ni ko xëy yaay jarul lisimal waxal rek ñoo ko waaw li gune yeey def ci seen kurus yi di wax li ñuy wax loolu laa bëgg boo mu ngi toog ci piliyaan mu ne tekk ci tuuti Baay Ibra Faal njëw ak ñaq wu rëy mu nga fa nga jógee sori na de mu ne ko yaama woo mu ne ko waaw suma yaay waxal la nga waxoon mu waxal loolu mu daldi jóg rek ndeke piliyaan bi damoon na bu yàgg mu jóg rek damit yi commencé xaw fu ne kon ku taxaw moo la téye moom Baay moom loolu la doon jàngale kerek na ko waaw Ibra Faal xam naa lu kenn xamut nu ko mbaa daa am may lu sama moromam taale bi xamut mu ne ko yaa ngi ci pind bi de kenn du wax ne ma yar yaay Baay moom ku dut Baay Ibra Faal kon mu ngi ci pind ba wax na dëgg mu ne ko xatte ci deret sa deret nga xatte ci ñoom sarihatu loolu moo të yàlla moo tax mu indi yónnent ne ko nag defal boo defee maa def wa ma ramayta is ramayta luñ ca teg walaakinna Allaaha rama ba loola xamee ba kere bi bàyyi di gane àddina xatam juma lañ ko tuddee woon juma njëti moo xamoon si ruba tudd yàlla def ko ci ay xeer sànni muy fadaxe moom la juma njëti xamee woon bëgg a taseeg tubaab bi nag ci loolu waaye Cheikh Tidiane moo ne man daxaa bi maqamaatin lan tudriku tuhasabu qadruhu maqama di xagu ba maqama ba di xagu doon ca moom moo tax lii moo indi coow xam ne dégg naa ko gis naa ko ci télé ñu di ko wax dañ juum une heure di ñuy wax di ne nañ ci di julli tusubaar jamono ba une heure yi tusubaar di xam booba heure xel mu ni jóob moo xamoon li gënoon a siiw booba ñu ne heure Mbàkke Buso booba une heure a doon tolloog 2 heures loolu la juma njëte xamee cat
ñu diggante 8 heures moom bu commencé 7 heures ñu jóg ne ñu nga takkaayu rek fekk na tubaab bi agsi ak problème am 1 heure jooju ñuy wax nag muy te ñu koy wax xamuñ ci luy lii ma wax ne nii ma ko waxee nii moo tax liñ wax kenn dimbalewu leen ci 1 heure yi Mbàkke Buso moo tolloon ak 2 heures ji tubaab bi ñun biñ di xale sama baay ñaari montor laa man yu taabal 1 heure jële ak 2 heures ji ñooy tolloo toujours rawante woon nañ waxtu bon bu demee noonu lii ñoo ba tax ñu ne saahir ak baatin nag doora ne maa ngi nuyoo asalaamaaleykum waaye loolu la 1 heure jooja booba bu doon tey mooy 2 heures yi tey ba mu doxut 2 heures nag ñoom 1 heure jooja ci lañ sosu ñu koy wax yëpp ñuy xote fii yëpp ñu ngi xote yëpp ci barke mag ji lañ dëgg dem ca Arabia ñëw di wax ci li ñuy wax ñun nii erreur la de erreur la erreur la waaye borom jamono buy ñëw lépp day leer ma ne ba bàyyi laata ñëw juma njëti moo xame woon wa ma ramayta is ramayta walakin la rama waaye ba mu di maqaama bu deewut ci moom xam na natt ba mu xamoon kon li ñuy dund ci yàlla yal na dee ci ñun waaye loolu la de te loolu Baay wax na ko ci kanam Baay Rafaal mu dégg ko ba koo ko génnee àddina ba ma ko cay wax la ma ko te doon wax la ne ma ci loolu laa yaakaaree woon ne dugg du fa ndax bu demee Baay da ko naan dangam nangam génne ne siru mu ne ko balaa ñu koy jëfandikoo mu baax ci ñu koy jëfandikoo mu dee ci yow ngay raawaan ba mu ne loolu xaju ci de waaye dem na bu yàgg kon ki xam ne li mu wax mu ngi ko dund ma ne ci fukki atam la xoor ba bi mu génn àddina ci juróom-ñaar fukki at ak juróom musu dokkoor fukki atam ak ñeent 14 ci lañ ko mayoon wirde ci la noonu lépp lu mu soxla danaa ko balaa koy diis keneen ñaan ko yàlla ma ne kenn du wax ne Baay ñaanam nangu wut ku garanti sa baay nag ci bu kenn dem soldaar ci daara ji ak kër gi kenn demul soldaar ci daara ji ak kër gi ku dul maam Alaaji Abdoulaye Hamud ci magi réew mi lu may mel ne mag ca Saalum am na ko xam ne moom ba ko doom ja dikkale 1940 wax ko ne ko fa dégg ci daara ji ñu ne bind nañ ma soldaar mu ne ko waaw yow duwut suma doom nga mu ne ko waaw mu ne ko buñ la bindee soldaar maa la koy wax demal fii ak mu taw bu ma ne la bind nañ la soldaar xamal ne bind nañ la fekk mu taw bu ma la waxut bind nañ la soldaar xamal ne doo dem soldaar fekk mu taw ba mu tawee moom la jëkk a xëy keroog ne ko jóg leen ji ba mu demee ji ba ca kanam la ko xebal mu wàcc ne ko demal ci place sàngam wéedu ci pénc ma di jàng yaasin fekk ma fekk la fa ba mu ñëwee mu ne ko maa foogoon danaa la fekk nga nelaw boo fekk ma la fekkoon nga nelaw rek ma boole la ak tubaab bi nga dem soldaar gannaaw fekkuma la ngay nelaw bu nawet wàccee nawet dana wàcc te doo dem soldaar bu nawet wàccee te demuloo soldaar dootoo dem soldaar bi mu génnee àddina ak léegi xat ak tuuti ci la toll xelimaan la woon fii nii kon man iqtada bi muutadin foo woo muutadun wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faaza fawzan aziima ku topp yàlla ak yonentam danga texe gu mag topp rek toppante yal nañ toppante ci yàlla yal nañ toppante ngir yàlla yal nañ ànd te ànd ngir yàlla man moom laay wax waaye bon lu suñ mag Baram Diop daan wax
ubbi palanteer daa ci ubbi palanteer ma ne nañ góorgóorlu te di ñaan te di ñaan jàmm ñaan ko ci suñ bopp ma ñaan ko ci suñ mbokk baax na de yonent mooy suñ xilimaan mboolem ñun jullit ñi te moo ñaanoon na allahumma ayidi lillah bi ihdahuma rayni ma ne kooka wax loola yàlla nangul ko ci Omar ibn Khattab ma ne ñun buñ yàccaaral luñ soxla ñu ñaan ko yàlla wala boog loolu laa gëm man nañ bëri ñaan te mu ñaan lu baax nañ bëri sabablu te sabablu ci yàlla nañ dimbalante te di dimbalante ngir yàlla jafe-jafe yi bëri nañ lool kon nañ bëri ñaan nañ topp yonentu moo noon jullit du fen mu dellu ne jamono dana ñëw jamono yëpp danañ jokk bokk tawat te kilifa guy fen rek ko koy waral kon nañ góorgóorlu ci dëgg tariqa tijaan ñu ngi koy wax lu ne biddaa la waaw qur'aanan harabiyan xayra si hewajin du alquraanam waaw buñ bokkee jëlee juróom-ñaareelu prix li balaa ngay dem fenn rek qur'aanan lu ñuy jàng la harabiyan ci langue arabe xayra si hewajin duhul lu ñuy watt ma ne salaatu fatiha ak jawratul kamal moom ki koy kontoor du tax yàlla jëlee ko fi arab la waaw man nu haatu acca bismillah ba xam da nga indi génne salaatu fatiha am déet génne ko sax mën na nekk ci lu ku yàllay maye waaye ni mu xamee mambar sa bos xamee ko mambar mooy wax ji bàyyi de fala xaarifun ilaa bi baabi yo waaqifun xam na mambar de xam na mambar de liñ naan woo ñu ngi weddi yónnente day feeñ ci day ñëw ci bu nit ñi jàng juróom-ñaari jawtal kamal xam ñu koy weddi hay haata li ma taxoo doono hay haata cëm hay tooguloo ba di jàng juróom-ñaari jawtal kamal dore gisee yónnente yow motuloo sax waay bu leen ñu fonto waay xaar yónnente ci juróom-ñaari jawtal kamal waay ma ne ku mënu sa taalibe toll ci borom juróom-ñaari te kamal nga teewee ni yónnente di teewee ci géewo bu si fa ma ne ku ko manu mantoo sëriñ man doo suma sëriñ hay haata li ma taxoo doona li ngeen diggee du amut de du fay de premier économique deuxième économique troisième économique quatrième économique cinquième économique walaay dinaa ko wax tey ndax ba keroog ba Moussa Niass ñëwee Medina Baye moo ne boîte postale numéro 1 ñëpp yuuxu ne Baye wax na tubaab ban danaa wax tey tubaab ci lii nii waaye bi jëkk juróom rek kay compte juróom benn la ñoo wax dafa ñu delti ci benn buñ demee ci juróom-ñeent ni ñuy taxaw ko xaw ci yoon woo xam ne sanculoo dëkk ba xaw fàkkuloo yoon wo ma ne da nga dem ba taxaw ba yàgg nga taxaw li ñuy dem ba yàgg indi sere rek jox ko livre gi rek ne ko yaay fukk seetlu leen ni ngeen di wax ñu gëm seetlu nañ liñ gëm bokk ci ku baax kooko bokk ci ku baax kooko bokk ci ku baax lii la ñuy doxee wali yàlla la ñuy doxee leneen yàlla ba doog xalifa yàlla ci kaw suuf keroog ba doomu yata baay di tëri la baay waxoon seen silsila googu ba ci juróom yooyu ne fii la sama baay xamoon na fii lii la xam ci ñoom waaye ma ne mun na doo ko sante yàlla ndax tey duñ kenn du wax ne bana xaal def na xaal Quran ci suma gannaaw
danaa ko sante yàlla duñ wax ne alxuraan rek laa xam danaa ko sante yàlla képp ku fi ñëw ba dellu si fi wane sa faju xaajo ku ne doo wax ne yaa téye mbiri ne yow bon samp naa ko ci kattanal yàlla jàngaloo naa leen téereb yàlla bi maa ngi wax ne kum neex na yahootu kum neex nasaraanu waaye góorgóorlu naa ba ngeen mokkal téereb yàlla bi ku jaar fi ma jaar balaa def doomam ak ni ma def sama doom def sëtam ni ma def sama sët dana xam ne tàmbali ci tàmbaleekaay ba kon mbokk yi xam na loo xalal jaru ko de ma ne ba Cheikh Tidiane jàngee salaatul fatihi ñeent fukki at ak lu teg yim ko jàng dora xooy ji boromam bam laata xooy ji boromam xam-xamu doomu aadama essayé ko teg ko mu jar njëg mati yooyu xam na ba foto nañ jëmmam boobu ba léegi matériel di xam matériel bu ñu génnee milliard nag Cheikh Tidiane lay xaar moo waxoon ne salaatul fatihi ak weñ gu ñuul yàlla wax ne maa wàcce weñ gu ñuul fiihaa ba'sun shadiidun wa manaafi'u linnaasi loolu Cheikh Tidiane toog na ci ay yoon di ci wax di ko tënkale salaatu fatihi ak weñ gu ñuul di wax li ko ci maamam sallallahu alayhi wa sallam wax loola moo jur tey tabaxu ciment bu xam moo jur tuile yu ñu doon defar moo jur ardoise yu ñu defar moo jur terrasse jur étage bu ñoo wax étage de waaw abbo ayo walansaar yi moo étage doon na meri na ci yónnante la Cheikh Tidiane jële li ñuy étage bon organisé bi yàlla dana xam ma ne danañ toogi fii 100 étages ñu di ko def waaye dara ñaar ñii duñ génn féete gannaaw mukk borom xam-xam bu maando ak ñaan katab yàlla bu yàlla nangul borom xam-xam bu maando ak ñaan katab yàlla bu yàlla nangul buñ ba neexi dara ba borom jóg wa maratan ura taraw na hajaban bam jóg kon yëf yi ci yàlla la ne tudd na Tijaani tudd ñeneen ba yàgg ne doora tudd na ñeseen juubu ju wax xam na nu mu ko waxee gan goo xamut boo ko laajee turam nangam yéen ji ko man wax leen gan goo xamul turam soo koy laaj turu ko neex mu jox la turam amu bàyyi seen réew Sidi Barhamaay sa melaw kakatar wu ñu dikkee moo ñu gis bu al kawoon ma ngay xuutu ñaawoon Sidi Barhamaay lu ma wax léegi bi ko baayam di li jaatal Ibra Attale bindoon Baay Ibra Faal moo ko tuddee baay mu mar sikar rek xoote sikar Baay Ibra Faal ci loxo ndeyjooram bi mu teg ko Baay Maal lañ ci loxo càmmoñam bi mu teg ko ñoom ñett ñooy ànd ñi ci des ànd ak ñoom
ba yàgg bay Ibra Faal ne ko baayoo bay maa leen ne ko yaa ñooy moom bayo bay barahama allah allah bayo bay barahama allah bayo bay barahama